atum 2018 Cheikh Modou Kara Fall moom ci ab ndimbalu soxna Mariama Gueye la daal di tabbee ci gile daayira. salaamaaleykum wa rahmatullah ñu ngi lay delloo ziar bu baax a baax maa ngi tudd Cheikh Modou Kara Fall. waaw yàgg nay màggal ci bi may nekk tout temps que ba léegi maa ngi màggal ci doon ànd ak sama baay doon dar fële Daaru Marnaan ci kër Cheikh Modou Kara. waaw daanaka bi ma màggee ba mënal sama bopp si laay door a nag beru dem di dalal sama bopp xool fu may dal waaye jamono yooyu yëpp sama papa rek laa daan àndal doon màggal ci. waaw daayira Durus Mafatihul Bichri 2018 laa fi tàmbalee dal boobu ba léegi 2018 laa fi tàmbalee dal ginnaaw loolu nag maa ngi doon dalantu ci dem si yenn daluwaay yi dafa dal waaye 2018 si laa njëkk a dal fii daayira Durus Mafatihul Bichri soxna Mariama Gueye moo ma njëkk indi daayira Durus Mafatihul Bichri sama collègue la doon nit ku baax wax dëgg yàlla moo ma njëkk indi daayira Durus Mafatihul Bichri ma di ko rafetlu bu baax a baax di ko ci sant bu baax a baax a baax ndax booba léegi ngënal kese la ma jural. waaw màggal gi moom comme ni ko sëñ bi santaane rek su ñëwee màggal liggéey comme ni ko ñëpp di defee jàpp ci liggéey bi comme ni ko ñëpp di defee bu waxtu ziar ji tey ñu dem ziar ñaan def lépp lu ñu war a def rek comme ni ko ñëpp di defee daal noonu daal lañ ko doon defee macha allah. waaw daara ji maa ngi rëcc bu baax a baax li tax ma yéex fee dugg man day wax dëgg yàlla musuma xam lu alif wax dëgg yàlla mësuma jàng xasida waaye 2018 la ma soxna Mariama Gueye indi fii si daara ji si daara Durus Mafatihul Bichri fii biñ màggalee ba pare wane nag daara ji dama la fiy tàbbal mu boole ma ak sëñ Demba jox ma numéro ñu jokkoo mu daal damay tàbbal ci groupe bi mu am benn bis mu am émission bu ñu doon faral di def nga xam ne samedi bu nekk 9h bu jotee dañuy am kun dalal. waaw dafa am benn groupe WhatsApp boo xam ne dañ koo créé dafa amal xibaar yi yëpp xibaar gu war a am ci daara jeeg waxtaan yeeg yëpp daanaka créé benn groupe boo xam ne daal fa lañ koy defee. mu am bis ñu am benn invité bi ci samedi. sëñ Demba di laaj soxna si ay laaj di ko laaj ba laaj ko ndax am na loo wat ci xasida mu ne ko am na lu ma wattu ci xasida mu ne ko xasida yi de sëñ Tuubaa de moo ko bind waaye moo tànn ñu koy jàng waxtu boobu man nee naa la alif sax xaw ma ko affaire bi daal di may jàpp ak ni ma bëggee sëñ Tuubaa fonk ko gëm ko judd ci murit men dan maa xabtal ma daal di julli ñaan suñu borom ne man de ginnaaw toll naa fii ndax xam nga ni am na waxtu woo xamante ni boo fa demee ba toll jàng da lay xaw a jafe boo demee ba njaboot gi commencé ñëw jàng da lay xaw a jafe lool ma daal di takku bu baax a baax nag ginnaaw ba ma ñaanee ba pare ma takku bu baax gëm ko yàlla na ma suñu borom boole koo xam ni dana ma jàngal xasida yi bis am jëwriñ ju dëkk Bambey ñëwoon sunu kër Thiès doon fa jàng mu ñëw fekk ma ci kër gi bi mu ñëwee ñu toog waxtaan ci sëñ Touba ndax jëmm ju sell la joo xamante ni sëñ Mamour Lo dama ko gis rek yëg ci moom bëgg sëñ Touba yëg si moom jullit xakkan ma ne koy man de nit laa ku jàngul dara jàng naa nasaraan tuuti nag waaye alxuraan moom daanaka xaw ma ci dara bëggoon na nga jàngal ma ko mu jàngal ma fari ji si une semaine 7 jours laa fet iji góorgóorlu ci def ci sama kéemtu laay kàttan wàccuma alxuraan de waaye loo ma ci jox daal ma jàng ko xasida yi tamit loo ma ci jox ma jàng ko wax dëgg yàlla taw feex rek laa ci yëg itam xasida yi mu am bis ma defoon tukki bu sori booru Gàmbi mu am liggéey bu ma fa joxoon
waaw damay laal tuuti rek si kattanu si kattan yi nga xamante ni moom la xasida yi am. ma am tukki bu ma defoon Gambie ñu am liggéey bu ma fa joxoon maanaam liggéey bu jëm ci wàllu plomberie man lañ ko joxoon ma am fa benn fuite d'eau bu méttee te man kese maa fa nekkoon comme spécialiste affaire bi jaaxal ma lu nekk def naa ko kama àndool ma ne ko sëñ bi de léegi ginnaaw nii la demee nan bàyyi nii dem kër ga ba suba incha allah ñëw bu ñëwee ñu déem a xoolaat ñu wàcc dem bu ma jullee tàkkusaan ba pare ma jàng wakkaana ñaan sama boroom ñaan ko ci barke xasida gii may jàng nii ne yàlla na ko suñu borom saafara wallaahi al azim barke borom bis bi ma xëyee ndox ma xam fu ma jaar loolu nag lépp mi ngi ma dalee bi ma duggee ci daara durus ma Fatihul Bichri maa ngi ciy sant bu baax a baax yokkute kese laa si wax dëgg yàlla yamul foofu sax waaye dem naa sax ba gëstu yeneen xam-xam yoo xamante ni daanaka ñu bëri sax xamuñu ndax làmboog naag loolu noonu maa ngi sant bu baax a baax lépp daayira durus ma Fatihul Bichri la ma fekk see jërëjëf